ci jullit yi di leen nuyu leen sant di leen sargal di leen ndokkeel ci guddi gu mag gi mu fi dajale di sakk ci yeen ñaan te di leen ñaanal magga yu guddi gi mu fi dajale nag njariñam dafa xajul fenn ndax nit ko bu ndoom sàkkee jaarale ko fii ci àdduna mu di jaar waay boo xam ne du fi yàgg te ëllëg fa mu jëm du fa jóg mukk te li mu fay jëriñoo lépp fii ci àdduna rek la koy liggéeye loolu tax mu war a jàng ëllëgam ba xam ko war a jàng teyam ba xam ko ngir bu ëllëgee du réccu borom guddi gi nag xam ne mooy sayidul awalina wal axirin di sang nit ñu njëkk ñi ci nit ñu mujj ñi nga xam ne suñ borom yërmandeem jëpp ni nga ko def ci jëmm jooju doxale ko ci digganteem ak doom aadama yi muy buntu yërmande yàlla ci suuf si mu jëmm ji nga xam ne lépp lu suñ lu nit di sàkku ci suñ borom moom mooy bunt bi ndax mbindee fii mu bind yépp ngir jëmm ma tax suñ borom feeñal secretam ci jëmm jooju joxañ ko doom aadama yi wan leen ne lépp luy sama yërmande ci kii lay jaare mu di borom alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya suñ borom fonk ko ba nga xam ne nee na wama kaana allahu liyuadibahum wa anta fihim wama kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruna suñ borom du mbugal mukk doom aadama yi lu seeni tooñ bari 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 du leen alag ngir jëmmi muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw xas na ñëw ci àdduna dëgg ci kaw suuf si dund fi ab diir matli liñ ko yónni woon mu jotal ko mbindee fii suñ borom rus na ko ba lu xeetam bi tooñ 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 du leen alag daf leen nige yomal xiyaam ndax yàlla ñu tuub ci diggante bi ba mën a mucc fonk gi ko suñ borom fonk àgg na ci bis bi mu ganee àdduna jaam bi nga xam ne dafa ñëwoon wax Abu Lahab bi nga xam ne moo gën di noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu màggee ba tàmbali ya woote bi mu ñëwee ne ko soxna aminatu am na gone mu bég ba goreel jaam boobu Abu Lahab yéefar bu mag boobu nga xam ne bis bi yonente bi judd ñu wax ko rek te xamagul ne muy mel amoon na ci mbëg ba baal jaamam boobu mu nekk gor yilifatu ko loolu tax na waxtu woo xam ne bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ganee woon àdduna ci bëccëg bi ak guddi gi yépp kenn dootu ko mbugal ndagam moom mi nga xam ne mujj na di noonam di ko fexeel fu mu toll di ko weddi di xiir dof yi ci kawam di xiir ñu ñàkk xel ñi ci kawam ñu di ko sànni xeer di ko sëlax suuf di ko yejji di ko wakkaate ndagam moom mi nga xam ne moo mujj mel noonu bañe xaritu yàlla mu bañe ko noonu moom la ñuy def waxtu woo xam ne juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ñu bàyyi ko baal ko lim defoon ci guddi googu ak bëccëg bi ba kenn du ko mbugal ba mu weesu kon rawatina koo xam ne nag gëm nga muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm alquran gëm yàlla ak yonente yeeg bis bu mujj bi nga taxaw guddi gi fas ko yéene màggal bu àndeeg sell sa tuyaaba ëllëg ku ko deful dana la ñee ndax sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom guddi gi di sayidul awalina wal axirina suñ borom jaarale bépp xéewal bu nit di am ci moom suñ borom xamle na ne daf koo indi ci kaw suuf ngir yërmande kon mu yërmande nit ñëpp ñëpp yéefar ak jullit ni mu nekk yërmande yi jullit yi leer na ni mu nekk yërmande yi yéefar yi moo di keroog bis penc ba taxawaayu juróom fukki junni at yooyu ñu xëcc jant bi ba muy bëgga laal boppi nit ñi seen yuur yi di xet ñu tañcaloo ne boyatu almeg bu fees ñu tollu ci naqarak tiis boo xam ne kuñ ne woon da ngay dugg safara sax nga dugg safara te génn ci loolu da nga ko yàkkamti
bu kérok nga xamné yonent bi buñu dem ci mom ngir mu sakku ci sun borom mu yëm jam ñi ba atté len ku nekk dem sa kër nga ragal tit fatlikul lo mo sona def sun borom ba do fa ñëmé dem kérok mom dong moy jox dem ci sun borom tabarak wa taala su jot ci kanamam sun borom xamal ko ci xéeti sabba ak xéeti magal yalla ak yëkëti ko ak naw ko kañ ko lutax sun borom ne ko yëkëtil sa bop tay du bisu jaamu tay bisu pay la kërogé ramu mu mag momu moy loolu mu def ba sun borom nango ñew atté jaam ñi ba kenn ku ci nekk jëm sa kër kon yëfër yi nga xamne nekkon nañ ci tiss wo xamne dugg ci safara leen ko gënal mo leen ci génné ci waxtu wo xamé né waru ñu fo wona jox motax mu né anama ana rahmatul muhdatun man day yërmë ndey kessela gisun borom indi ci aduna sun borom tabaraka taala jox ko daraja jo xamné benn karaw bopam buñ ko pensé wala mbindef yépp mu wat leen tax bëgg gi nga xamne mom la ko sun borom bëgg jëpp jëm jo xamne bu nga yërmënde yalla ëlëk na nga ko sopp té ni tax ni nga koy sopp modi nga top ko tax sun borom dafa ne qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu bu fekkenti ne da ngeena bëgg yalla na ngeen top muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ko defé yalla bëgg leen yonent bi bëgg leen yermandem mom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julit bu nek mo upp doole yermande ji nga xamne mom la dom mom la ko neyam di yeureum xamne biñ ko yonne ci jam ñi ben jam lak rek tiss nako tiss go xamne diis na ci xolam lol kero xare uhud biñ ko sanne xeer ba dam buñu kawam bi ba mbaxna lañ mi musulon noor ci bop bi ba dugg ci bagarat ji sotiku biñ ko ne ñaanalal jaam ñi ñu alku ñom ñi lay def li dafa mer ba ko gis xamne mer na mu ne sun borom yebaluma ngir rebb kenn wala ñaanal kenn lu bon sun borom dafa ma yebal ma yërmë ne mbinde fi bi nga xamne ne ku wax Hisham ibn Abdul Malik bokkon ci khulafa'u yi xam ngeen khulafa'u yi khulafa'u arba'a ñent dong la ñi nga xamne ño wootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci batin bi mu fi joge ñom la julit ñi jaayantel ci top leen top seen ndigal nangu seenu kilifteef ñu ñent lañu muy Abu Bakar ak Umar ak Usman ak Ali bi fi ñent ñi joge mu diko tambale ci Muawiyah ibn Abi Sufyan ba khalifa amatul ñu liñu tuddé ay boori julit Hisham ibn Abdul Malik momu bokkon ci gir Banu Umayyah ñi nga xamné bi khulafa wal arba'a yi jéxé ñom ñoo tambalé yilif julit ñi ci ngor ci zahir mom Hisham ben bis mu diké nit ñi ni baré ci kuru Kaaba gi xamé wuñu kenn faali wuko muy buru julit ñew bëgg wër Kaaba gi kenn faal ko waxal ñu arrêté xajaluñ ko mënu la fexé ba wër Kaaba gi mu déllu gannaaw tok di nekk ba cour bi feex ngir mu mëna wër Zainul Abidin sepp la ci Sidna Ali Sidna Hussein ko jur Sidna Hussein mu sax Sayyidatina Fatima bint Rasul nak ko nit ñi seen rek dal di neewu seet delu gannaaw xajal ko bir mu wër Hisham mi nga xamne mo doon buru julit bi dal di jaaxle ne waaw ana ki kan la ki aks rek nit ñi dal koy xajal te man bima ñewé man mi bur bi faalé wuñ ma ki kan la bi ko laaje Hisham ci bopam dal di kañaan ne man de ki xawma ko xawma kan la fars dak nak ben poète ben shaayir way kat bu fa nekkone
dalne man xamna ko hada min khayri ibadillahi kullihim hada at-taqiy an-naqiy at-tahir al-alam hada alladhi ta'rifu al-batha wat'atahu wal-baytu ya'rifuhu wal-hill wal-haram idha ra'atu quraysh qala qa'iluha ila makarim hada yantahi al-karam yanni ila dirwati al-'izz allati qasrat an-nailaha arab al-islam wal-ajam yakadu yumsikuha 'irfan ra'atihi ركن الحطيم إذا ما جاء يستلم في كفه خيزران رئها عبق من كف أروع في إرينه شمم من يغضي حياء ويغضى من مهابته فما يكلم إلا حين يبتسم ينشق نور الهدى النور ترته كالشمس تنجاب أن إسراق القتم من لا يستطيع جواد بعد غايتهم فما يدانيهم قوم وإن كرموا ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم mune ki mako xam ki moy domi ki gën ci jami yalla yépp ki moy aji ragal yalla ji deug deug ragal yalla ki moy ku yalla setal selal ko ba amul ben gak ki moy jëm ji nga xamne khuru makka bu deugé tankam suuf ci xam tankup kan la neeg biñuy wër xam na dara jam hilla ji ak xurum yep xam nañu dara jam waxto xamé wa quraysin gis nañ ko ñune ki day moy borom teranga ji nga xamné fil teranga yam ñune ki dal leeru njub biñu donné ci nubuwa ci yonent ci jehub ki lay fekk ba ñep xamné ki moy leeru yonent tax moy setu yonent mune ki dune mukk dedet doko laaj mukk bam ne dedet musuko wax lulul ci taya moy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah budul won ak taya ken du deg ci gimiñam mu gantu dara luñ koy laaj muy xam xam muy alal diñ koy laaj mu war ko joxe mune nak ki nga xamne mom la sun borom def muy joge ci ki nga xamne moy ki gën ci jami yalla yépp moy ki ngeen gis nit ñi fonk ko bëgg ko ragal ko ba faalé wuñu bor bi mom nak biñ ko séné ñepp dal di jox ran lu xajal ko yoon wi ndax ruknul hatim ak al hajarul aswad xam nañu loxom ba nga xamni bu ko talalé dafa melni dañ koy yootu ndax barké bi ci nekk mu disino abilé ko nga xamné dafa am ci leeru yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lo xamne daf ko ci donne ci deratam xamne sun borom jox nako ci xeti xam xam ci lim gane den ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lo xamne bu ko waxon julit ñepp gëlem ba do suñu xameti deug ak fen ndax do suñu attan kattanu loolu le mom gëm ji nga xamne moy rasulullah sallallahu alaihi wasallam tam mom guddigi dajalo fi ndax xamne guddigi mu gane aduna ci li yiw aduna wepp ak alakhirah soqi ko nga xamne kep ko xamne tog nga ñam jox ko ñi jang wala ñi tok di deglu jang yi wala ñi waxtaan wala ñi deglu waxtaanu muhammad sallallahu alaihi wasallam bolel nañu la wepp yu wu nek ci jaamu yalla ñe kep ko xamni ki taxaw nga dundal guddem gi bu ko raw yowmal qiyamé buñu taxawalé ñi andaw nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di samp l'islam jaay seen deret jaay seen bakkan di xex xex badar xex hunain xex uhud fañ leen di taxawal lañ lay taxawal grade yañ leen di tekkal lañ lay tekkal nga xamne ñi nga xamne ñoy jang wala ñuy waxtaan ci guddigi buñu taxlé ci ndox kep ko xamne naan nga ci ndox momu sun borom dana la fegal taxay shaytané mo ci naané deguñu day ubbiku deglu luñuy wax fas ko am ci njariñ
tax ni lolu muy deglu muy juddub yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ak jaar jaaram nit dana fess dalaki bakar ñew ak yene jum deugar tok wala mu taxaw diko deglu ba dundal guddigi bakar bu mu amone sun borom farko wax nañ sax ne guddigi jang yiñ ci jang di waxtane yaronte bi sallallahu alaihi wasallam bepp ñax bu fi sax wala garab jur bu ca lek buñ ko rate kepp ko xamne ki gëm nga yalla bo naane ci sawum jur gogule sun borom dana la bal sa bakar yépp lool yépp nak ngeuma koy lal day fekk nit ki gëm tax ki gëmul mom dara mënu ko jariñ ki gëm nak moy am ubbi ko xol ak ubbi ko ro bu tax waxtaanu yalla neex ci xolam da xol bu fekente ne dafa de borom du nango deg mukk lu jëm ci yalla wala lu jëm ci ëlëk tax day tiss ci mom niko alquran waxe faman yuridillahu an yahdihi yashrah sadrahu lilislam waman yuridillahu yajal sadrahu dayiqan harijan ka annama yas'adu fis samaa'i kep ku yalla yeureum tan nam la musal ëlëk sa xol day deg l'islam l'islam neex ci waxtanu yalla neex ci sa xol nga xeer ci ba nga xamne da ngay melne ki mar mar xunduñ ñu jox ko ndox mu sedd mu diko naan ni ndox mu sedd mi ne nak sun borom sank xolam bi xat ba nga xamne bu ñu deglu wax yalla day yakamte dem daf koy xatal buñ waxe lu tiss daf koy nakari diko bëgg degg nga xamne du bëgg lu dul jot fa xolam day kam ñoo ni nga xamé né nit ki bu yégué ci asaman ba wessu jawu ji muy mëna noyi nonu nga xamné la muy noyi dootu mëna dugg ci ay xëteeram nonu muy nakaré ci mom non la ki gëmul yalla wala ki nga xamné xolam deena wala ki nga xamné ngëmum dafa wayef nonu la ko loolu di def dañu dal di am ndëgum déglu ko bu baax buñ ko déglo sopp ko ndax liko yalla defal ci njambar benn mi def amuko liko yalla defal ci xel benn mi def amuko liko yalla defal ci sañ sañ ak katan benn mi def amuko liko yalla fonké fonké wuko benn mi def ni nga xamé ni itam non la yërmandé yalla gaawa dikkelé nit ci wax lu jëm ci mom ak sopp ko amul ci benn mindeef bu yalla bind gannaaw nak kon moy sababu sunu texé buñu amé bis bo xamné ci atmi mën na faxas sunu bakari at mepp ba luñu defon ci atmi sun borom bal nuko ag it ci xewal guñu ci yalla ay waccel go xamné dana melni buñ doon jaamu at mepp gannaaw farata yi luy nafil la ndax ndegam wala maaw yi dañu wax né waxuñu jekki ci kanamu bi yonent waye jekkalek cheikhul murabbi rek mo upp dole nafila mo upp dole sarxe mo upp dole di sikartu yalla lolou liko waral modi li ngay deg muy yeesalat sa xol li ngay deg muy yeesalat sa xol jotaay bi nga tok dotuñu le bak bindal bakkar bo bi nga fay joge bo fi joge itam ñu tok ñen fi guddii kan dula bindal ben bakkar munul la ko am luddul ci deglu juddub yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ak jaar jaaram mom muhammad ali sallallahu wasallam sun borom yoniwul malaika ci nit ñi tax malaika su ñewoon doom adamay duñ mëna jaxaso ak mom duñ ko mëna roy buy wax duñu xam limuy wax duñ ko roy ci lek duñ ko mëna roy ci naan duñ ko roy ci dekkale duñ ko roy ci jaay ak jënd duñ ko roy ci sey duñ ko mëna roy ci dara sun borom sak ko xamne nit lay doon nuroo nun ci zahir ci lepp nga xamne lepp lu muy metti dana ko metti muy yek xif di yek mar di yek tis di yek metit di yek ñak lepp lo xamne bu la dalé nga yek ko bu ko dalé mu yek ko muy kon doom adama ju soti jo xamne mankul dara wutewul dara ak doom adama yi ci zahir muy ben jëm dong sun borom yoni ko ci mbolo mo xamne ñepp umple yalla ñepp reey yalla
muy mbolo mo xamne dañoy yag ci reer ak jaamu xërem xam ngeen makka pour nga xamne mo wër kaaba gi lu mat ñetti téméri xërem ak fukal ñett mu ngi ci won jamono yi ñu yoni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mudi ay natal yo xamne dañ ko tabax di len jaamu jappelen ñu di ay yalla kaaba gi gannaaw ibrahima ko tabaxoon bu yag ibrahima dib yonent tabax ko ci ndigalal yalla sun borom ne ko wotel bam ko tabaxe ba nopi mok ismaila domam ibrahima wote ci ndigalal sun borom nit ñi diko wuyu jinne yi diko wuyu ñi diko wuyu ci seen biir nday ñi diko wuyu ci seen biir bay ba nga xamne cëpp ko wuyu won dang ko wuy ji te da nga dem makka te da nga wër kaaba ga bima wote ñi gëm ñi ko doon wuyu shay bam wote ba agale shaytan nit ñew taxaw fam taxawon daldi wote momitam bam wote nit ñi diko wuyu ci seen biir nday ñi diko wuyu ci seen biir bay ñi diko wuyu ci seen ru fekk ñu judd ba nopi kep ko xamne itam wuyu won nga ba shaytané wote da nga dem aji bi ibrahima tabaxé kaaba gi ba agale sun bam xamal ko ne ko am nga ngeureum ci sama nit bi nga tabax ndax nit ñi duñ ma gis duñ ma dégg dana sak nak lo xamne ci tabax bi moy taxaw taxawayu sama loxo ndey jor kep ku ko laal ak sa loxo ndey jor fon ko mel nga ne jox nga ma loxo man yalla fon sama loxo mudi al hajarul aswad ibrahima alayhi salatu wassalam fak dajwi bi joge aljana ba mu dikke ñu jox ko melaw doji aduna yi mu tek ko ci place ba mu nek xamal nit ñi ne len bokk na ci jaamu yalla boy wër kaaba gi nga fon doj wu ñuul woole mu ko defé doj wu ñuul wi ñuy fon ak tabax bi ñuy wër mu yagg ñi diko def ba ñi mujjé juddu xamatu ñu luñ ci jublu won ñu japp ne doj wu lañuy jaamu ak neeg bobule ñu dem ci loolu ba tabax ay jëm yu ñu xalaat ne nuro naak yonent yi wala nuro naak yalla ñu samp ko fa diko jaamu xam ngeen ni bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam joge madina xex ba mom makka bi mu accé ci kuru kaaba gi dafa yëkëti yatam diko joxañ xéram yi ñu di leen mabbu mu naan waqul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqan bi nga xamé ne tek na xéram yi neewon ci suuf yépp mu dess yi ñi ajoon ci kaw kaaba ga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam jotu ko ak yatam mune sayidina ali ñewal taxaw ma deug ci say mag ba jot xërem yoyu la daanel ko bi sayidina ali seugge yaronte bi taxaw ci ñaari mbeugam mu jema jog munu la jog te xam ngeen sayidina ali ni mu ame katan waye mu jema jog munu la jog ndax sirru nubuwati bi nek ci muhammad sallallahu alayhi wasallam yaronte bi ne ko taxawal ma wacc nga yek ci sama kaw yaronte bi sallallahu alayhi wasallam seug sayyidina ali taxaw ci ñaari mbagam sayyidina ali neena bi yaronte bi joge gem naane buma tegon buma talon sama loxo rek tek ko ci asaman neena ma daldi bamax mbolim xerem yi ñu daanu ci suuf fekk na nak xerem yoy le bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñewé diko mabbu fekk na mu nat wa makka ba yirif len ku tuub ak ku tuubul kenn sañati ci wax dara waye lu ko jitu dañu daan ñew di jaamu xerem yoyu le di len taral ci uray di len soti lij ko lañ di len balé di seug ci seen kanam di suk di len jaamu lo tax bi nga xamé ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yoni nañ ko xamal ko ne ko wa quraysin kat ay doj ak yeñ rek lañuy jaamu te lolu ñuy jaamu tek ko place yalla bokale yalla ak lenen la taku jaamu len luddul yalla sun borom dana la lak te bakaru bokale sun borom duko balé mukk ba mu len xamalé né yeen ak seeni baye ak seeni mam li ngeen don jaamu du dara musul la nekk ci dara wacc len li te jaamu sun borom bi len bind mu tiss len lol ñu japp na ñu ne kon muhammad khasnanu khasna sunuy baye khasna sunuy mam ndax li ñu don jaamu lepp gëm ko fonk ko gëm ne mo leen di jëriñ ëlëk mom neena yoy yëpp du dara amul jëriñ te du leen jëriñ dara gannaaw loolu neena suñu jaam yi nu mom gënd ko li ligéy lo neena do ñoma yam neena kon kën gënul kën luñu ki gënal ragal yalla
waaw waaji nga xam ne kon dafa ñëw judd ci sunu biir ñëw liñ tabaxoon lépp mu màbb ko li nu gëmoon lépp mu dindi ko taxaw nag bëgg fee indi leneen lu nu xamul woon te muy nit ne nun nu gis ko fii mu judd fi nu xam ndayam xam bàyyam ndayam gënunu bàyyam gënunu lii mu fa bëgg a indi da ngeen koy bàyyi rekk mu dëkk ci di nu xas di nu doyadil di xas sunuy maam di leen doyadil sunu yàlla yi mu di leen xas ak di leen doyadil ñu ne loolu du am mukk ñu ne ñoom yépp seen bakkan du fekke seen xërëm yooyu ñu gëmoon ñu dindi ko sànni ci kaw bëgg a taxawal jenn yàlla rekk loolu daal mënuñu ko seetaan te duñu ko fekki mukk jaral nañu nag jaay sunu bakkan ak sunu alal ak lépp lu ñu amoon ñu taxaw nag ne loolu du am fu mu toll ñu di ko xas di ko wakkaate dana dem taxawal julli bu sëggee ñu fag mbàqub xar ak sa brit teg ko ci kawam dana di dox ñu di ko sëlax suuf léeg-léeg këram ñu taal ci kadir di togg ñu fag càngum xar wala gëléem wala bëy sànni ko ci biir kadir ga bu ko defee bu jógee fag bant wekk ca butit yooyu ak mbàq yooyu le muy la nga mu génn ba taxaw ci bunt këram ni yéen waa quraysin ndax nii la ñuy dëkkaalee sa mbokk ndax nii la ñuy dëkkaalee nit ndax lii ngeen xam yéen ci àqi dëkkaale li ngeen di def day nit ku baax du ko def bu ñu jógee ñu yëg ne li ñu ko def naqari na ko ñu gën a xër rek ci loolu di ko xor ñooñal rek fu mu toll bi nga xam ne nag rawante na ak mi nga xam ne ci la Abu Talib mi nga xam ne moo bàkkoon ak bàyyam nday ak bàyyi daan ko aar nga xam ne tax na yu bari ragaloon nañ ko koo def ngir Abu Talib ak Khadija mi nga xam ne soxnaam si nga xam ne suñ borom daf ko joxoon wërsëg waa màkk respecté ko warmaal ko ñaar ñooñu xam ngeen ne suñ borom tabaraka taala moom mbiram day diis te képp kum def ne yaay xaritam dana la jaare ci yoon woo xam ne da nga jaar ci tiis yoo xam ne kadi noonu yàlla du ca jaar mukk loolu lépp daf la koy nattoo ngir nga sib àdduna bañ àdduna mu xam yàqutik nit ñi ak seen doye di bu ko defee dara lu dul yàlla du des ci sa xel nga noonoo àdduna noonoo ñi weddi yàlla dootoo gis lenn looy mën a sës ba mu defal la lu dul yàlla bu ko defee nga dellu ci yàlla dëgg suñ borom noonu lay faral di jëflante ak ay xaritam su yonent bi salaa salaam xam ngeen ne ba mu ganeegul àdduna la bàyyam faatu mu tolloo ci ay juróom-benni at la yaayam faatu Abdulmutalib maamam moo ko amee woon ba kooku dal di faatu Abu Talib amee ko di ko aar di ko taxaw di dox digganteem ak noon yi ah moom itam bi mu demee ba fa nga xam ne fa la lori noon yi gën a mettee fa lañ ko gën a soxloo Abu Talib gaañu Khadija gaañu xam ne dugal nañ leen ci xunt beddiku leen kenn du leen jaay dara kenn du jënd si ñoom dara duñ génn dem marché jëndi dara kenn du leen jox jam ñu xiif foofa ba lekk xobi garab lu toll ci juróomi at ñu muñ xiif boobu ak tumuranke boobu ak naqar yooyu du loola du woon yonente bi ak ñi ko gëm rek waaye ngir banu Hashim yépp la waa Makka beddi woon ngir li ñuy mbokki Mohammed sallallahu alayhi wasallam te ñu jàpp ne bu ñu daloon ci kawam bëgg koo rey wala buñ ko reyee ñoom seen bopp daañu jóg fayu te kon xeex dana am gannaaw ñoo leen gën a bari nag ñu dal leen di def blocus boobu dugal leen ci xur wi neneen bu leen kenn jox dara bu kenn waxatee ñoom sax ñu tumuraan ka fa ba xam ngeen ne ni ñu def ba biñ leen di génne juróom ñooñu nga xam ne tuubuñu waaye bokk nañ ci kàngami quraysin yàlla def ñoom xel yu rafet ñu xam ne lii ñaaw na gëmuñu sax waaye taxaw nañu ba dindi pacte boobu ñu signé woon bind ko takk ko ca kaaba ga ngir waa banu Hashim ñu bàyyi leen nag ñu génn jaxaso nit ñi ñetti at ñi nga xam ne yonente bi salaa salaam amaat na ko gannaaw bi Khadija nelawee ak Abu Talib moo gën a metti ci li mu dund ba mu njëkk a digal jullit yu njëkk yi ñu seet suuf si